ci enterrement ba wax naa leen ne Cheikh Ibrahim Sall du awr saayda ci biir peyu Cheikh Ibrahim Niass la évolué ci la màggee ci la xamee ci la menee te kooka dafa doon dund boo xam ne amul vie privée lam daan wax loola daan def ñëpp di janoog moom mag ñi ñun booba taluñ ko lañu tuuti mais dafa toog di jàngal jullit ñi feebar am ci réew mi ñu ñëw déy ko dara mu continue jàngale ndekki kooku daf ko tàggee benn ci doomam yi ci biir kër gi mu continue jàngale ñu toog bu meeg ñu waa déy ko ndekki keneen a faatu mu continue jàngale bab jeex door a dem topp doo ji doom ak ni doom mel ci nit moo tax xàmme nañ liñ taamuwoon ak liñ am xàmme nañ liñ am nim gënee niñ ko taamuwoon ñun yàlla moo ñu tànnal te yàlla lu mu wax dëgg la yàlla moo ne maa nan sax min aayatin aw nun siha nati bi xayrin minha aw misliha alam taalam an allah ala kulli chein qadir yàlla nee na kéemtan bu ma fi def aaya bu ma fi indi folli ko wala ba fàttalee ko sax yonent bi damay indi bu ko gën wala bu mel ni moom xanaa yow xamoo ne mën naa lu ne benn mag firil ma ko ne ma yow maa la mag fuuf bi maam Alhaji Abdoulaye Niass ak maam Maodo si faatoo daanaka ci lu mutul 10 jours d' intervalle mu ne ma ñun suma maas gi moom dañ foogoon nañ ne at moom wala àdduna tukki ndax mënuñu imagine àddina buñ nekkul ñoom mu ne ma doom may dund di dund ba gis fu ma dem ci Sénégal gumba yi sax sëñ Babacar Sy la ñuy bu ñuy yalwaat moom la ñuy woy mu ne ma dund nekk ci pegg bàyyi ba mel ni maam Alhaji Niass Moussa Faye Diarr ma xam ne inna allaha ala kulli chein qadir mbir ma nag mooy ka ji di arrosé bam ne loy yàlla yebal ko feneen garab ga màgg meññeet jur yeneen garab di wéy te du lax du daanu mbir maa goob te loolu lañ gëm te moom lañu ñaan yàlla yoon wi nag leer na c' est à dire dafa am ku ñëw ci yonent bi ci saa bay ne ko man day lii wax ko ay xaatiram wax ko xaatir yi ci xolam wax ko fatxu bi mu yëg ba mu ko waxee yonent ba pare yonent ne ko arafta falzam yow kat xam nga saxool ak li nga xam noonu la kon nag arafta falzam mooy maqaama ku ne Cheikh Ibrahima la woon moom kenn ay nit wër ko mais ci zahir ak ci ni yàllay wonee mais koo gis muy ab yonent muy ab xutbu muy ab xawsu muy ab waliyu muy ab qaid ku moo ko mu koo gis rek xamal ne am na ahlu nusrati bu ko foog mukk ne am ahlu nusrati mooy ñi nga xam ne yow doo leen gis doo leen fekkee mais ñoo moom a taxaw di def di wax di nas wa ida saxara al ilahu unasan li saidin fa innahum suadaw non man nag bu dee loolu damay bàyyi ah man maa la daa ko xaal fuuf non déedéet alam tara li tayri musaqafi ya fata ida dukira al mahbubu xanna ila al maana may ko mu naan rek te yow war a koo xaal da ngay dox taxoo goo de boo waxu dama lay wax fa ma la seen nag taxawal taxaw mukk léeg dégg nga de koo gis am na ahlu nusrati mooy ñi nga xam ne ñooy taxaw di ay xawaari yi na nekk ci pegg ku mag bu waxee ñu def bu waxul ñu wax nekk ci peggam nëbbu alam tara ila rabbika kayfa madda zilla walaw shaa la jaalahu saakinan kon nag yàlla def na yar bu baax bi tax na ñëpp ñëw ànd ak seen sago gàmm gi wëlbatiku nekk gàmm bu ñu neexoon mu nekk gàmm tey gàmm commémoration wala double commémoration waaye ba tey kii mi ngi nii Saïd maa ngi lay
Diallo Wat, mangi lay ndokel ci responsabilité, mangi lay ñaanal mais mala yag xamé ci pegg ak ci kanam Cheikh Ibrahim Sall en toute sincérité. Bañ nga ko ba bang may invité États-Unis may def tourner conférence ñun ñaar nga bolé. Jazakallahu khairan. Cherif ñaan yi nga ñaan yalla ko yalla nangu ñun suñu serigne Cheikh Ibrahim Niass ku fonkon ñaan la suñu yonent yonent al Muhammad ku fonkon ñaan la bañ nako sax mom sax mom yonent sax dan sakku ñaan ci kenn ci sa baye Omar taggu nako radiyallahu anhu dem Makka Umra mom yu dem ba dep nako munako la tansana fi du'aika ya akhi. Je suis un homme qui a été fait pour me faire des choses. Je suis un homme qui a été fait pour me faire des choses. Si je suis un homme qui a été fait pour me faire des choses, je suis un homme qui a été fait pour me faire. Allahumma a'tina wa la tahrimna, wa zidna wa la tanqusna, wa athirna wa la tu'thir alayna ya arhamar rahimin. Kana len rek dama xol fi xol fi xol fi melni dama deg lamiñu xalu Cheikh Ibrahim Sall muy wax ben beyti nan tilka asaruna tadullu alayna fanzuru ba'dana ila al-asari sun jeexit yaangi ni diñu woné sun gëna xol len sun jeexit ni nit amé fayda ni nit amé fayda. Si vous avez casse, vous avez 4. Vous avez un pouce. Vous avez un pouce. Vous avez un pouce. Vous avez un pouce. Alhamdulillah, vous avez un pouce. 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 Vous jotna ko ci telephone momo olu nema yebal na samay dom yoni na len parap sangam su ngeen fa joge andal ak ñom dem ci gamuga nge nuyul ma len wax len mang len di ndokel wax len mang len di ñaanal wax len itam ziyara bi ñi nga xamne ñepp bëgg nañu yek kañ la 26 la ci wër wi ziyara bu mag ba ci medina wax na ma sax xam man kuñ wax dang koy wax kuñ yobanti dang koy wax nana gantaluma ken yan nañ ci dem ak jam ziyaratu arbabit tuqa murhamun yubri wa miftahu abwabis sa'adati wal khairi fa tuhdisu li sadri al khali iradatan wa tashrahu sadran daqa min sa'ati al wizri bayti yoy baye mako dikti mokal ko ziyara je nit ñu bax boko defé dafa melni pomade bo xamne ludul metti boko ci penser rek mu wër té day ubbi bunti yu té xol xol bu amuton dara ci bëgg yalla daf cey sos bëgg yalla xol bu xaton ngir lu lendem da fay mujjé lèr ba yaatu kon nak ziyara nga nonu Serigne Mahi Niass wona ma né ma jotton na invitation té yonné ngant xaju fi fi ma tudd ni amna ngant bo démé yama ci doy gantulul ma Saïd né way yon yamul ci ben mbar mi nak dama xone jamaa fa awa wa tasamman ma sawar ci wax ci ndax ma ngi ci loxo yu woor ñi ci suma gannaaw yeb suma fatte won ñu fatali ma suma jumon ñu jubanti ma ñu yalla may barke luñ jublu ci dajje bi ba tuddé ko gam moy liñ fi daan def rek al muwasala moy lañ nekkon ñu continuer ko way ñi ngi déparé fi mom ci liñ ci jotone réaliser ñewu ñu pour fak tol dañu ñew rek pour arroser ñëmbël mo gëna xawa yomb yeen ci Yalla dimbalé sama borom waxna ben aya ci lay commencé gamugé waxna ni ya ayyuhan nabiyyu
inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran wa bashiril mu'minin. Ya ayyuhan nabiyyu ay yow yonent bi nga xamne mala dey wahyu sant la nga jotal nga nek rasul man yalla inna la wax waye mom kenn lay wax subur ina nou roi de quel de pays tel buñ koy wax ñom moy mag ak bur mais nak yalla bu ne inna mom mom kenn kep la ndax wujudul haqq mom rek moko am man la wujuda li zatihi min zatihi fu wujuduhu lawlahu aynu muhali ku jeleewul sa am gi ci sa bop rek sa am gi tiaxan la motax arif mu ñu gis kenn mala yoni nga nek témoin ku nek ci lu bax nga bégal ko fam jëm ku jadd nga xup ko xup ak deug tay wote jëme ci yalla mais suma ndigal ngay wote serigne ci deug ci ne asiru yasri ma'al izni asiru yasri ma'al izni mbot yi ngay deg yep serigne ci wax arifine yi mbot mo deg ma nga nek mbot mu nek ci point mort lay tax mu tak jëm kanam moy al izni lay tax mu yeg jegi day nak moy iznu al iznul khas bokul iznul khas mus tan ko laj bay mo ne idha saratil kathafatu latafatan bo demé ba saratil kathafatu latafatan iznul khas fofu lay ñewé bul moko laj bi wa sirajan muniran tamala yoni ngay kandi yeguy leral yon julit ñi nak jox len xabar bu neex ndax yalla mo len may ngeenel gis nga aya bobu suma ko jange rek suma xel day wala qad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun yalla ne qasna ko wax ñi ma yini won ñep deyna len ko ne ñom ñoy am nasru ak victoire te man ñi ma yebal man yalla ñoy gagner leg leg mu yix leg leg mu gagner te do ko gis way li yalla waxe deug lol nak motax julit ñi yalla gawleena ye ci sire yonent bi ñu topato ko tahqiq ko boole ko ci diine ba nga xamne ni ñi riwaye hadith non lañ riwaye sire yonent bi gis nga bo deme ci histoireu peuple yi lu deme ni les grecs da ngay fekk histoire bo xamne imposé nañ ko nit ñi ci ay université ki ay méthode ay pexé bañ def ko ay matière yu jang lepp ay leb la yane di ay katch ku rafet ñu ne yalla nga ku am doole ñu ne yalla nga ku da ngay waru bo deme ci homeros wala homer iliadam ba la ci nek yeb ay leb rek la du suñ boss yonent bi lepp lu ñu netti ci siram bi su ter yeb la kon nga dal ci alcorane dang ko mëna reconstituer badarang ci alcorane uhud dang ci alcorane fatuma kan ci alcorane nuzul quran ci al quran lepp ci al quran sunna dooro ñew motax kuko am nga lu reey lo xamne bul comparer sa bop ak ben histoire ben diine yalla mo xamone meunul ñak mu garder ko yalla mo xamone meunul ñak mu garder ko te lu logique la bu yonenti ñew di ñew ba ci bu mujju bi bu bum gi reere adna tukki motax mu ne ko inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ni yalla waxe ne non lay garder alquran ken munu ko fe firi ndax te ki dal yi ci laye bi il faut nga jang balaxa lol pour mun ko mos man ma indi alquran ma koy garder ben iota du ci manki wallahi ben manki ben musna ñu and ak bay bañ won ñu kamil bo xamne imam ali ibn abi talib moko bind ci khatu kufa amul tombe amul mas amul robo amul hizib amul nisib waye moy kamil biñ bay ñun ñep ci suñu neegi wala biñ mokal ci jiko mokal lolu mo woor lolu nak motax nak ñu tabax ci yaqeen bobu yaqeenu sira nit ñi woy ko ci arab ñi woy ko ci yenen woy ñi woy ko ci wolof ñi diko dundu ba nga xamne kima la joon atam 2 ans après l'indépendance du Sénégal ne ma man di sen rew mi jaxal na ma man historien la ñew na fi biñ ne am ngeen indépendance te man xamna ne fukki nit ñuma gis rek ci mbedd mi ñepp di julit wala juroom ñent ñi di julit te lolu
fédère ba diiw ko ci réew mi manako moko ci adina fu ngeen jaar manako xissa bu gudd ak bu gatt bu gudd bi mom xaju fi mais bu gatt bi moy ci gamo lañ jaar mune ma mawlid mais niko waxe manako mawlid la la ko wax heureusement bi mo xul mawlud comme ni sénégal yi bind ci journal yi mawlid maf'il mawlid duñ wax mawlud mawlud moy ki judd mawlid moy événement bi moy master bi mawlid maf'il le mawlud de tiawon dere le mawlid de tiawon ngay wax boy bind ci journal mawlid bama ko waxale nak luy mawlid ci ñun mëna way maneko comme yonnati al muhammad mën nga ko wax yow mi jang tuba prototype l'islam la lepp lu nek ci islam mi ngi ci jëmmam ji mi ngi ci xalam mi mi ngi ci batinam mi ngi ci zahira boko xamale nit ñi même buñ lakut arab itam blendé nga len kenn do mëna la ci dara koku nak moy gam legi nak gambu gi ñun dafa am luñu yalla noppalé moy geew bo gis deg fa ñuy way yonnati bi bo déggé arab ak boko déggul xamal né chef d'œuvre ngi ni sénégal loolu yalla leen ko may légui ku ci nek da ngay way way yo xamné lu moy imam bousayri ak borom yenn yenn way yi li ci ëpp yépp yépp ay sigila gay sénégal ñoko way ben ci way yoyu nak moy lamiyé bi ngeen commencé wona way motax 30 minutes sax day jeex ndax dañ ma sedd par ay 30 minutes yo xamne leg leg ñu way ñu démat jël 30 minutes xamu guddi gi may nañ ko benen mais dina ci barkelu dama bëggona wax ñi ne su ngeen commencé way lamé yebi bu len commencé ci adikarul ahbab balbal bali fa ghurubi tahmi lidhal balbali fa ishtiyaqi ilayhim wa ghurabul bayn aghra al jufun bitahmali ihi fikri bu len commencé fofu fofu la baye commencé mais commencé len suma laylal israï waxuma len ko ñom ñu commencé ci yeen lu xew e bu len ma jomal de waxuma len ko ngeen commencé subhanallah hein la ilaha illallah xam nga buntu yim ci def ben bi mi ngi ko def ci al israa'u israa'u moy gaday badi dafa rafet yomb de nga niñ ko woyé mom itam nimu machallah ni woyi nexé lu rafet ak lu nex dañu add ak personnalité yonnati al muhammad ali sattou salam waaw yalla daf ko may taru zahir may ko taru batin mu may nit ñi tuti ci taru zahir taru batin ken atunuko xam nga li tax ndax yonnati al muhammad mom rek atan wahyul qur'an yow ci mom mu nek di nit parce que al qur'an ci lu wër ci ahlu sunna melo ci melo yalla yi la te musta deñ di melom buy wacc rek ci yonnati al muhammad jëm joju rek moko atan motax gelemam nga hadba'u lam deugar deugar suko ci wahyu fekkan ci ko gelem gi day gor du atan poids physique bu yonnati bi sallallahu alayhi wasallam su jël su seddu makka seddu jibal yoyu lum nit ñe liw su wax yi ñëwé mom day wéti ñaq ali salatu wassalam dafa gëna mëd ñëpp bëgg leen mëd sax buy fébar néna inni la u'aku kama yu'aku rajulan minkum sumay sibiru man deux fois lay sibiru comme ni ngeen di sibiru yeen yow da ngay sibiru 5 ma sibiru 10 dafa gëna mëd ñëpp ba bu ko yalla natou koku nak mom la ñepp way ci ñi ko bak nak cheikh bam yes ci la bok tag na ko ci diwan bu ñuy wax taysirul wusul ila hadrati rasul tag go ci diwan bu ñuy wax iksiru saadat fi madhi sayyidi sadat tag go ci diwan bu ñuy wax salwatu shujun fi madhi nabiyil mamun tagge ko diwan bu ñuy wax awsaqul ura fi istighathati bi sayyidil wara tag go ci benen diwan bu ñuy wax shifaul asqam fi madhi sayyidil anam taguko ci benen diwanu lem buñuy wax manasiku ahli alwidad fi madhi afdalil ibad taguko ci benen diwanu lem buñuy wax nurul haqqi fi madhi alladhi jaa bi sidqi walladhi jaa bi sidqi wa sadaqa bihi mo yonti al muhammad sallallahu alaihi wasallam taguko ci benen diwan nak bum tude sayrul qalbi bil mustafa al hibbi ila harati rabbi bamuy lat jeex xaraf ya mu uyji ote boromam